bu gana delo de wayna de ma amul doole top sama tour baye tibi way manke na khalis ta ngir delo sama de dima amul fi ma japp mota ma japp fi di dox même suma amul khalis La Crosby, la Goudelle. Xorom si dafa bari ba jeun sax munu fe dund. Dara dara munu fe nek ludul plankton bi koy xonkal ak xorom si. Waaye nag bés bu jot xorom la croix yi laay am di ci dund. Ah bu ñu ba léegi bu ma demee ci ndox bi mais normalement trois heures quatre heures lay génn normalement quatre heures lay génn. 8 heures pour 16 heures. Man maa ngi jóge Guinée Conakry pour mu gàtt daal su ma amoon du ma ñëw fi fukk ak juróom benn at. Xorom si mooy suñu lépp maak sama njaboot. Soxna la soxna su nekk buy liggéey da ngay gën a mën am xaalis. Waaw
legui bi may ñewna xam nga doko gis bo nekk bu nekk ci no bi doko gis bi may dox ki amna yo amane sa xorom ci day formé bo def ni legui na bo amé kool motax ñu koolé pour mu baña yaatu da mais benen garabu pour nga def ko pour nga dugg ci ndox bi mu baña de legui fu xaraw bi nek bu xaraw bi mo xaraw bu xaraw bi deñ te bi dey dey gas da mu nek ay bon bi sama amna fi guiné amna fi bambara amna fi sosé amna fi voilà ndox bi dé da bari ngalaw quoi waaw waaw ngalaw dé bari bo lol sa té ba yow da ngay dugg wa ja dugg wa ñak dépense kay ñak dépense dar mo neexal la soxala mom fi ni da way na jamm am na manam korbune korb fu mu len pan bi ñen fu ko day ñu ko amé fu ko am na am ñen ci té ku ma mom bene mo magana parce ma li arrangé wu ma li ma do gëral li ma duggé tay arrangé wu ma À l'intérieur du pays, à l'extérieur, il y a Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Mali, Niger, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry. Dans la sous-région, il faut le faire en bidem. Non, il faut les gérer. Bu fekk na xorom dafa xaw jafé mom une demi tonne lay indi dal mo ci la ton ya des gens ñu xam dañ koy jaay lu ëpp lolu 40 000 50 000 60 000 à l'étranger man dama dama bi lon ko ko mais xam dal bu fekke temps normal dal lu mat 500 personnes do dugg ci biir tuba li mo wax legay moy lolu rek tank day gaangi am xorom ke nit ñangi tuba xorom ah si la bokk ri allez dou Samba am nga fi fanwéri pan ak juroom ben waaw aha légui mu nek ñaata 7200 7200 waaw bon 2000 ngi non waaw 5000 ngi ni waaw ah légui nak après ma lay amel 200 francs wéccet amul nak ci ron tam amel nga ma 200 parce que am nga fi wéccet bi mo xawa jafé mu ko bari té julli ji ñëw wa d'accord yépp dañ ko sét dañ koy lijeenté dégg ni nga mer ci adama ni té ya ko ci gulu gana ba moy ma dundu ci sama dekk diñ beuy lek rek dem togu fofu mo gën fi sama dama doore de jeex suma demé tapal sama village chok do sama pliyan fo ma am 2 millions
sama jabar bu mag amna juroom ñaar doom sama deuxième bi amna juroom benn doom ki fumne amna juroom doom ak juroom juroom ver ki bu juddo mom dina am juroom ñaar doom mo dina nek fukka ñent ci man yena la sama baba moya on djeta sokkata ay juroom tol na ka sama doom bu taw bi da am juroom ben ver ni moy sama ko fi yaay fatal yaango photo won sa wa rek dina ka gis sen sa mo ngi mboro am mboro gi barki am ma mboro ale be be ah kini na ko nak de yaay xam ma dara mo di yaa da ma ma wax ma am xais kom ko man awon jogul may jende matal da may dem ko di war awna fi atti ci wer koor bi lañu wax leg tuti mo sama doom bi bama yoro xaaliss wante fekkene ne yoro ma dara jek jek metti ne ken dooruma ken du wax ma dafa jek jek rek ni metti ba bima demé visite ma dem ñu né fo nga fay ay 80000 wala ay 100000 mané ko awma lool du mëna deñ parce ma bottu bi di rek légui bu défé tol bi mu ndox bi acide la nané li may gëna kon na ligé ci ndox bi sama bokk bi non lay gëna metti bo way na suma dugg ci ndox bi duma am li may lek ma asama njobot li momay dugg ci ndox bi pour andi may dunda sama njobot
numu metti la ay shi ta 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 am nga li fo ma def ci ki bola makoy dindi petrol I'm going to go to the house. I am 700. I'm going to go to the house. Awma lu bari mais aslima am dama buga legi ñu jël bi yobbu suñu de ñu dem ñu jël li ñu nibbi ñu def ko parce ma mënu ma nibbi demu len te yeen tammi ah legi man dama buga ñu nibbi deere ti man buma nibbi duma nibbi amna yaakar sama doom yalla dimbaliko pour mo am man buguma ñibbi xam nga fofu dara amul fofu ah bu gëna dem sama dekk dem sama tolu bayyi di beey dëgg ci man buguma ñibbi duma ñibbi
moy sama lebe sama dekebe mota ma buga dem mom mo ngi togu gina mom kesse di togu gina si Allah ba fi kena man dongul am te man gis nga awma dole motax ni ko yinde dem foma jox parce que mo amuko ko jappale Mariam Mariam jogal dañu and Mariam jogal dañu and tianu fimin lalam ah findi na rek munuma la wax fi sama jaar jaar aduna yeb wayna yaw da nga ma wara won benen yon jaar jaar bu bes ngir sa aduna I'm going to go to the house. Fonte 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 I'm going to go to the house. Mangi gërem sama ñaarël Mariam gis nga élevé aha sunu mam yu bari fofu lañ jogën dem fu sori té ku dem amatul del aussi on ta fay bi mo fatrice lol sunu mam yu bari fofu lañu doon jëlé yobul len fu sori mo ta fay bi ki mané lol il be fuddo ana do har ko garu tele nge demon do mali gine cote d'ivoire bu wonno do har won say menen dum ala andi hey
papa lu tax sa loxo bi deug ah loxo bi mom ci liggey bi la liggey bi liggey xorom bi mom metti lool motam liggey bi tim non motam nak mu deugel ma contane lol ma fwan waxtu ne da contane er bine la gara contane comme ni ma nekke ni waaw deug na la manam lu wara tollu ñaata wa me fukka ñent ñaba fukka ñent ba dina ko li jant am nga yag na fi def bu ñew am na at wa dina ko li jant السلام عليكم وعليكم السلام وا سيدي بي كوكو مان لا يارام وا دال ناك ليغي بي تبارك الله اه با جام جام لا وينا سيدي بي خالص لا بو ان قالو جافي دي سيدي بي جابو سي رك وا مي هما ما نيس يالنا خام نين سين خروم بوب موم سورول لي سيدي بي جاباني نغا جند ما سين خروم ني يا سونو باترون وا مي خروم بي مو دوخاتول xorom bi doxatu Thank you.
papa, papa. Mariama. xam nga lan mo jafé lan mo gëna jafé ci aduna hawma su lu bari wa wa daan gënë xol di gëna jafé ci aduna di nga fexé bo ñi ñi wor la lan bu wax fofu dëdët muñu bi moom muñu na bo son ah ndé ligé bi dina ci bay dina ligé bo son do am dara hein ligé bi dina ko bay do suma en tout cas dal metti na way way xamna moom muñ rek nañ muñ rek ah tam buma bay ñibi ah way nak amna fani moom ah ngi hawa yegg na xam nga ne moom lolu at bu na solo kala ko ya wi no ko duma yeb gal bi nek sama gel Samba jerejef dobi bu tawé day jaxé xoppé ando bi fi nek bo boba xorom bi dutul bari légui nak bi mu tawé dé sey encore do bi nek ni ko séyal légui nak té bu nañu dék dess ndox bi séyal ko né ñu ñuy amul dara non mama ci juroom taw bi bo arrêté mo am ñetti wër rek ñoon bo boba dinañu tok bu mu formé wat sama day formé wat mais day fekk bi
dina formé wat ça dépend ci tawu ci ko tan sama ben gaay ma nekkul sama mo ko di wal oui pas sama sama dund ko gaay metti han c'est li may dund gënu ko metti sax parce nga nekk xama sama wa sax xay yu bari ci ki dem yalla baña ko tek fiñ ma tek parce man wa deug yalla man dama son rafetna dakna baya bu dombi dafa rafet rafetna wala adama hola sa dombi rafetna ah rafetna ke ni lu ñu wax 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 ñu xamul ñu suñu xol a seen xol du ben bu mu ne ni sama mureñ ma andalon way na ki ma dajalon rek wala bu fekkan ne ñoo andon da ngay contane am tay parce mon bax ni way na trop tard Ousmane, tu as l'air de l'eau cette dèque. Tu as l'air de l'eau. Je suis encore à ma traîne. Mm-hmm.
Samba yama wat da ngay dem sadek ba am nga kalis ba hal da
Bismillah. Janna mo ngi sama kër bu nek digante souci andox bu xaw ko mangi dox ngir dundu mangi dox ci yoon ni woy aduna